daraam du hasard xam nga allahu la jox kurus gi rek allahu la moom lañ ko nase lii ngay séen ma téye ko ni mu taxaw mooy alif gi laam du fanweer ñaari laam yi du laam-laam kon alif laam-laam boo téyee ci seede bi def nii du ha allahoo ngo moom na la Cheikh Nas jox na la allahu li mu la jox di allahumma alif gaa ngi ñaari doggi fanweer yi mooy laam-laam soo boolee fi dog bi yem ak fi dog bi yem lii boo ko boolee du 40 miim 40 la seede yi ñaata la juróom jeex na allahumma ngoog est-ce que seet lu ñu Seex jox moo tax ñu bëgg booy werd nga toog teewlu jublu penki xam nu yoroo lu simple astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ñaata nga koy wax fanweer salatul fatiha ñaata juróom fukk 50 plus 30 80 ngoo boo ko boolee 12 jawharatul kamal yi mu jox la ñaata muy muhammadu foofu nga ànd ak yonent bi fa la Cheikh teg du dëgg est-ce que xam nañu lu ñuy Cheikh jox booy def bay'atu ridwaan dañu ne yonent yépp baabu salaam la ñuy duggee moo tax yonent boo tudd ni alayhi salaam kenn rekk ci jagoo sallallahu alayhi wa sallam mooy ponkal mi muhammadun xayru ma ñëw lu tax moom rekk moo ci yeyoo sallallahu alayhi wa sallama inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima du dëgg mu jox la téeméeri astaghfirullah téeméeri salatul fatiha ci sa lazim téeméeri laa ilaha illa allah foofu la Cheikh teg yaa ngi yor allahu janoog allahumma di ko sàqam mi mu teg la ci yoonu radiya raa boo ko booleeg daad ak yaa mu jox la 300 mooy téeméeri astaghfirullah téeméeri salatul fatiha ak téeméeri laa ilaha illa allah yaa ngi tegu ci radiya te laxat radiyallahu anil muminin yoon wi saxa bunt bu ñu ubbil saxaaba yi fa la ñu ubbil nga di fa jaar loolu moo nekk loolu moo nekk du dëgg bil xaq est-ce que xam nañu lu ñu am est-ce que teewlu nañu lu ñu am est-ce que xam nañu lu ñu am est-ce que teewlu nañu lu ñu am boo dee wasifa noonu nag ba fa la fi ngay déggee di xamee ni boo amee juróom-ñaari perfu jëbalatul kamaan maw yonent bi teewu ànd ak cheikh ak xulafaul arbaa sëñ Haadi Touré nee na allah jooj ñu def ci xadara bu takkarnaase ba takkarnaase duñ ko gis waaye mu ne Cheikh Alxaaji Malik moo yor kaasu leer ba ku ne mu nàndal la moo yor kaasu leer ba ku ne mu nàndal la mu lay nàndal moo tax ma ni tiijaan yi booy seet di seetu da nga naan dañoo ñeme yàlla dañoo ñeme yàlla bunt boo xam ne malaaka sax ñemewu ko malaaka sax ñemewu ko
ngay fëgg rek allah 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 di fëgg rek ba boo seetloo ñi wër mbalaan mi kenn ku nekk dina toll foo xam ne kenn ku nekk sa xaalu bopp ñii nga gëmm seeni bët ñee ngay ming ñee nga dar seen nopp kenn ku ci nekk nekkatoo fa ñee nga mel ni ñu màndi di fëgg rek allah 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 ba yàlla ni kàccit ubbi ni la lan la sa soxla lenn rekk la nga jël fatihatul kitaab lan la nga jël fatiha mu déglu la ni la loo soxla li nga soxla lan la lenn rekk la allahumma salli ala sayyidina muhammadin alfatih lima ughliqa walxatim lima sabaqa nasir alhaq bilhaq walhaadi ila siratika almustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi sa soxla yonent bi rekk la waaw nga defal ni foofa boo fa paree doo xalaat nu yonent bi war a def ak yow tuddoo fa sa soxla tuddoo fa sa soxla kenn sa soxla daal mooy salli ala sayyidina muhammadin rek nga ko doon doyee moo waral fëgg mu metti ma est-ce que xam nañu li ñu am ba ci sunu eeru wazifa yi ñuy def xam nga air bi nii maam Abdou ko génne laata mu koy génne daawuñu ci neexal allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy mama doo ko génne moo créé air bi génn ko te yàlla dafa defoon baat bi du baat bu neex rek mais leer a ci àndoon allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim maam Abdou génn air boobu la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah maam Abdou ko génne boo demee ba téeméeri laa ilaha illallah yi mat sëñ Cheikh nee na radiyallahu taala anhu booy commencé li tax ñu lay teewluloo di la toogloo toogin bu yaru nee na boo ko defee noonu commencé a'udhu billahi min ashaytan ar-rajim bismillahi ar-rahmani ar-rahim jël sa fatiha mu ne loxo bu fàddu te teew nii la ko sëñ Cheikh waxe mu ne loxo bu fàddu te teew moo la fay fekk yëkkati la di la yëkkati di la yëkkati ba nga tolloog barab ba dul barab noonu la ko waxe ba nga tolloog barab ba dul barab téeméeri laa ilaha illallah yi su matee question ak réponse la te fa nga toll ba ñu lay laaj lu la indi fii ku la indi fii kan la mooy xadatul kursi te lu fa jib yàlla la lu fa jib yàlla la moo tax bu téeméeri matee rek question ba jib nga tontu te doo yëg nu tontu nga buy mat rek lan moo la indi fii sayyiduna muhammadun rasulullahi alayhi salaamullah moo la fa yóbbu di dëgg moom rek ma xaj ah kon nag jox ko li mu moom maam Abdou indi air bi allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati almutahaqiqati alhaitati bi markadi alfuhumi walmaani wa nuuri alakwani mutakawinati ladami saabi alhaqi rabbani البرق لستعد من زون الأرباح المالات لكل متعرض من البور والأوان ونور كلامع الذي ملأت به كونك الحائط بأمكنة المكان اللهم صل وسلم على عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق عين المعارف الأقوم صراطك التام الأسقم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق كنز الأعظم
إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه بفكي بريك ñaar mat ba mu ko defee ba wasifa ba jeex ba ñu jaaree ci sëñ Babacar lu mu leen wax dafa ni sol or wurus bu daganoon ci góor ma solo leen bu wurus ci air bi Cheikh El Hadj Abdoul Aziz génn moo tax ba tëjee ko la sëñ Cheikh waxoon ni naar ba woo gànnaar di nitu yàlla fees dell ak xam-xam jànnoog sëriñ Babacar radiyallahu taala anhu way ko lu mu ko waye fa ma tasghu ila xadafin walakin li jawharatil kamali saxawta saxwa tabarakallah tabarakallah فما تصغوا إلى خذف ولكن لجوهرة الكمال صغوت صغوا xasaf sëñ Cheikh ni mooy yooyu di ay genre yax yu naar yi daan yett utal ku turu di ko nas fu mu lu tax mu indi loolu fa ma tasgu ila xadafin maanaam ku nekk ak la lay neeyloo waaye wu naq dee firi la mais sëñ Cheikh nu ko firi leen nii ma koy bëgg a firi mu ni xadaf mooy yaxi yooyu nga xam ni dañ koy yett ba mu mel ni per utal ko turu amoon na cay jamono di ko nas nee na jigéen ñi di ko takk ci seen ndigg moo inspiré fi seytaane jaarale ay pexeem ba feru ndigg am feru ndigg ba feru ndigg am per mu ne per la nitu yàlla bi nas na kurusam di ci barke yàlla seytaane pexeem fexe na moom it ba nas luy nuroog loolu def ko fiiram ki tëju ci néeg yor kurusam di tudd yàlla di wàcce per ya nga dégg mu naan tacc per ya di fekkante noona per ya di fekkante ca kurus ga mu ne ak jigéen ji la romb moom it takk lu ni mel ca ndiggam dóor ay tëssanam per yay sax ca ndiggam sabin ya benn la ndax per la bu ci nekk nopp koy dégg waaye bokkuñu fu ñuy àkki kay waaw bu ci ne nopp koy dégg mais bokkuñu fu ñuy àkki du dëgg bii boo ko toppee ca yàlla la lay yóbbu te bee boo ko toppee mu sànki la dëgg moo tax mu ni sëriñ Babacar na fa ma tasbu ila xadafin yow day per yi jawharatul kamal yiy fekkante moo lay neyloo yow sëriñ Babacar lakin li jawharatil kamal yi saxawta saxwa mu ne ko per yi jawharatul kamal yiy fekkante di tacc mu ne sëriñ Babacar yow loolu moo lay neyloo mu ne nga mën cee jàng déggee ci ni bànneexi per yi kurus ku mu jiitu ci yow mu ne bànneexu fer yi ndigg dootu la mën a sànkeeti waaye ku sàggan ba bee jiitu yàqu nga wala yàlla bi masha Allah kon nag masha Allah alhamdulilahi rabbil alamin masha Allah moom daal falam yabqa illa an nuqaabila bi shukri kon nag Ahmed Tidiane
waaw ah dañuy Cheikh waaw jàkkaarloo télé bi. waaw la bëggoon loolu loolu ñoo xam ne. waaw dañuy wér di. waaw la boole ñu lu ci maanaam li si sa yàlla est-ce que loolu nangul nañ ko di werd ñu woo téléphone lay ah jàkkaarloo télé benn action bi nga xam ne lay def nii. sëñ Mansour di bu sëñ Cheikh nee na laaj na sëriñ Cheikh ni ko dama la gis journal télévisé buy dox léeg-léeg nga yor sa kurus di suivre bu ñu la ci royee ñu nit def noonu mbaa la ñuy def dana aw yoon nee na mu ni ma bu comme xës na nangu xës na am ak nangoo jëfe xol bi antu na cër yi nangu nañoo jëfee bu fekkente ne yooyu daje na te yi ngeen di manqué la mënuñu koo mottali soxlawul ñuy nekk seen kilifa nag. parce que. li ñu dégg nañ li nga wax. ma ni waxaatal loolu parce que. Ahmed Tidiane nee na ndax dégg nañu lu ñu wax comme xol bi antu na. wa ataw walakin laa li qalbin xaani. waaw. axazu walakin laa li xulqin wa ataw walakin laa li qalbin xaani. sëñ Cheikh dafa ni bari nañu jël werd bi jàpp ko te xol bu laat indiwaale wuñ ko indi wuñ tamit jikko ja nga xam ni moo méngoog tarixa bi. waaye nee na bu xol bi antoo nangu cër yi sawar a jëfe ba nga toog di def mu ne ko bu fekkee ni lu ngeen ci manqueel mënuñu koo mottali soxlawul ñuy nekk di seen kilifa. xaaju Cheikh li ñu lay ñaan rek li ñu lay ñaan rek waaw nga defal ñu jaam ma jaam man rek la mën a woyloo nag. Mali dañu bëgg ñaari baat rek ngeen may ma ko bu sëñ bi laa teel kii bi bu sëñ bi laa wax ci jàmmoo jàmm lii kii wax ñun dañu koy dund toujours te moo di man gis naa sax koo xam ni wax dañ ma ko wax gisuma ko kiloot la sol teg la ay tànkam toog ci fauteuil jàkkaarloo te la di wér di am na ñoo xam dañu lu ne maanaam yooyu yëpp am na waaye xam nga loolu fan la nekk parce que ku ne ak sa silsila lu dëgg ku ne ak fa nga jëlee ak ku la jox ak ka la jox xam nga maanaam muqaddam coono la responsabilité la joxuñu la ko pour kooku jox ko salaatul fatih parce que dañu bëgg kan koy jox déjà yow mi ñu ko jox sax fi baad al axyaan lasta muahilan li hadihi daraja dañ la ko jox rek imma lu jox la ko sëñ Abdou Aziz moo ma ko wax mu ne ma ni daf ñuy lakkal ci sa lijaasa ba lañu ko koy jox mu ne waaye bi ñu ko koy jox dañuy xam ni lijaasa bi mbóoti yi ñoo koy mujjee du ma sa jox kenn salaatul fatihi parce que lijaasa dañ koy doose jox la ko boole la ci gaa yi ngay mën a woote di wax ak di ko joxe waaye loolu sëriñ bi xam nga lan la silsile yi ñoo wuute doo gis benn njabootu Sidil Hadji Malick buy war di toog télévision di si sant ak ay tànkam du ma sa am doo gis benn njabootu Sidil Hadji waldi ca gaaña doon yay kamal min gayri sabarul sak am ko wóor te door ne ab nen ci ñun la di xaymaam moo di alfu wali ca gaaña doon yay kamal min gayri tijaane sabarul sak am ko te ab nen bu dee wecci junni lawliyaaw kamal moo kon nu nuy xaame xayma cuuti yàlla
jaama ngi jaamu jaama ngi way boromam jaama ngi jaamu yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëf nga ngëneel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko jooytu buñ ko làmbaatoo daji njëriñ ya salaamu jaama ngi jaamu yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xaarte xorondom yay baagantey riime di baamu ñu di tiisloo karay baat ak lewatali bët di la tuumal jéggal ñu yooyu salaamu ñoo la wor jaar feneen muy doon dëgg fitna laxasooy buumi jaaxle del si di jooytu nga di baax daay man moote ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si waay bay salaamu jaama ngi jaamu yàlla boo nu ñeewantewul rahmaan fu nu jëm kon xajuloo fen ci ñun tijjil ñu sa yoon ya di ñu wommat ñu naan kondom ba ca ndam ya ni ko danku mu wàññeeku des di la jaamu jaama ngi man réccu naa tuubi ruubi tey lu ma war la sukk naa la sa gombaanu naa di la tuubal yàlla yow mi amal samaaw ya di uliya sukk naa tàllal lay loxo ya salaamu jaama ngi yow bu la neexee jéggal ñu tooñ yi ñu jiital bu la neexee jéggal ñu it yi ci yoon wi matadi fii la yem fi man yow kamal nga doya dit man la bul ma bàyyi salaamu jaama ngi jaamu yow bu la neexee tey ji li may bon kay bon simi lak saa nga def ma may gën ca gaaña bu la neexee gannaaw ba may nga ma mbaax ya sama doom gën ma fuuf ba gën ma ci jaamu yow sori woo làqu woo say jaam ndeke yaa ngi ku ni waññate jàkkaarlook yow dëgg gaa ngi li fi di neeni neen giñ naa ni ku nandul dina neena la ak dundam xañ ko salaamu jaama ngi man sa gënaa rot sàbbal la allahu akbar jalla zaatan wa sifatin wa sumatin sa gënañu rot sàbbal la allahu akbar jalla zaatan wa sifatin wa sumatin nguura ngi lépp ngay boroom bu la neexee ni ma siggil rangal may ya salaam yàlla suma rangoo luy may fi yow ba di range kuma rangal delloo la ngay aji rangal delluwaat rot sujjoodalaak yama rangook ñama rangal allahu akbar salaamu kon taara ngi may sabbal bég leen dëgg reena la ca des mbambulan la cay yërmandeem jë dafa jiituy meram fi nun nanu sellal te di màggal ànd ak toroxlu di jaamu jaama ngi jaamu yàlla maya ngay may yu rëy lu jiitu nu woola maya yit jóppi yiw lu jiitu nu ñaan la cant yaa ngi di ñeel la lépp yayoo nga walakal hamdu ya rahmaanu rahiimu jaama ngi jaamu yàlla ku mu doon ak lu mu doon ak fu mu doon ak lu mu mën doon te yàlla génn ca neen la ku mu doon ak fu mu doon ak nu mu doon ak lu mu mën doon te yàlla génn ca neen ku mu doon ak
fu mu doon ak nu mu doon ak lu mu man doon te yàlla génn ca ne fippu naa fekku naa buddeeku ca neen ya lu ko mooy mooy la delsi naa yaa salaamu buura ngi santaleen ko santale leen ma jaama ngi jaamu jaama ngay way waaxidun mooy qahaar kawel na meloom ya dellu naa rotu su joodal yàlla salaamu jaama ngi jaamu kon maa ngi delloo mbattom la ndaa la ma naane ku ni lislaam ni yàlla geesu ni Ahmed mi ñu nandal jaaraama ñel na Muhammad sang ba baayu Zeyna bokkal soomam jaama mbattom la ndaa la ma naane ku ni lislaam ni yàlla geesu ni Ahmed mi ñu nandal jaaraama ñel na Muhammad sang ba baayu Zeyna bokkam kon julli yaak xéewalam ya yal na ko dottil bi la yonnen fekk du si géej yi di sànni di ko dottil njaboot ga ak àndandoom ya di ko dottil xeetam ba Daaru Salaamoom mbattom la ndaa la nu naane ku ni lislaam ni yàlla geesu ni Ahmed sang di ñu nandal jaaraama ñel na Muhammad sang ba kon yaa rasuulal ilaahi fi kulli xiinin laka minna taxiyatun wa salaamu. maa ko njëkk a aw. Oustaz Cheikh nee na moo njëkk a aw boobu. bi mu koy way maa ko njëkk a awu ci amoo. ndeysaan wallaay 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 wallaay. mu ne ma xoolal del wax rek jàmm ngay jaamu du dëgg foto yaa ngeeg man foto yaa ngeeg man di awal mara yaa ni mu di ko way dañu toog. alhamdulilah barakallahu. sama turandoom kenn mënu koo defal dara. sama turandoom kenn du ci wax dara. sa turandoom. daf doo ci wax dara. Cheikhu Tijaan Sharif nga xut bu rabbaan taajul aarifi lay way ci réewi Soodaan añaanul soxorul kenn du Cheikhu Tijaan cheikh amul pakk cheikh kuy ñoñom du ñeetaan kuy sa taalibe buy door a jàpp saw yoon maqaama walli yu lay yor te lii du caaxaan def sa lawraat jullil wazifa jëm teel def sa lawraat jullil wazifa dem toog gannaaw ba nga laazim xëy liggéeyi dem toog cheikh sa mbir dafa rëy kenn xamul sa tolloo bintu Husd mi la jur gàlliwul ci baydaan Husdu Hashim Abdu Manaaf Maam Xusay ba Adnaan càllalug cheikh dogul dëngul ba Adnaan càllalug cheikh dogul dëngul ba Adnaan càllalug cheikh dogul dëngul ba Adnaan bintu Husd mi ko jur gàlliwul ci baydaan Husdu Hashim Abdu Manaaf Maam Xusay ba Adnaan amin may laamaak Faatu bintu Rasool ñu di ñaari doom ya ñu fenkoon ca Baytu Maamuur di fa xeeñtu diine ba xëy fàddu fekki seen maam Alxasan dañu ko tooke gaañ ko mbir jeex Useynu daanu ca Karbala ja njàmbaar jeex Ibnu Ziyaada ko rey xam ni rey na jàmbaar mu tiit ba réccu ko naan jaanama nga may xaar xam ni rey na ku ko gën rey na sët ci Muxtaar bés du mel ni bii bés yëngal na lislaam bés du mel ni bii bés yëngal na lislaam meew mu wayul ma ñu nërmeel du far ci lislaam bés du mel ni bii bés yëngal na lislaam
meew mu wayul ma ñu nërmeel du far ci lislaam xarit leel taxawal seetlu gent gi tuur nga gis rekk yi fi woon soppe yooya woon wóor kéwél daal ak wel ak pitax mu naan wuuy di jooy ngir da ko foñ dégg naa ba woon kuuy dama jortani jooyul kemuk ki muy jooy ne bon sax nu janook ay lexam ni xeb tooy waaye pitax man taxuma jóg ni naa ko fi ñuul te bañ koo ayibal ndax ni laa ko fekkoon dundaanaa na ni day jóg di fent ab daaj dundaanaa na ni day jóg di fent ab daaj ni jal bit te du dof booba noon da koy laaj ma xool taar ba mu fénqal mu def ma keemaan te ndaanaa na di xam waaja doon jandaanaan xanaa daal li mu naan waa ji gétti waa faas moo waral ba ma jóg tey di fent aw taas ne maktum du fa sax xel di dem ci tim faas ne maktum du fa sax xel di dem ci tim faas nde mboolem ñi ñu fii naw newul di seen maas te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom lu mat sëkk sëriñu gaaya ñuy nateeg moom te gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom bu mat sëkk sëriñu gaaya ñuy nateeg moom na bahaani ma juumoon fegal na tiijaan rijaal yépp a ngi riir tey di fekki tiijaan na ngeen jébbalu yéen ñépp bañ defi xaaj te ànd ak ki ma àndal te bañ di ko waaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj shérif bee jara àndal baleen njuuj njaaj ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj shérif bee jara àndal baleen njuuj njaaj ngëneelam bu ñu koy lim dangay dëkkee ngaang ne leen cey ci juróom ñaari at ku ciy kaang ndawam gépp la jeexal ci wër di jàngaan ba doon mbër mu nu bërgël ca lambi irfaan ni faatiha la daan def saxiix ba muslim buxaari da ko mokkal xalil da koy lem ci ubbee danga naan mooy limaamu maalik ci naxwu danga naan moo di ibnu maalik fu nun yépp da ca daan mel ni géej di baawaan ba penkook sow naan waa ji doy na keemaan te ragal yàlla masul dañ di nekk jikkoom ba yónneen ni ko jëhran ayaa bunayya fa inni la murabbika da' siwaya te teg caat ni ko yow yaa di xut bu maktoom te barsax nga ba tey yaa di xaw su maktoom kon booya boo bañ a wàlle ca lambi waa faas kenn tëggaalewu la yow shérif nga doo maas boo demee daan boo demul sëmbër daan boo demee daan te boo demul sëmbër daan bu leen dendale seen déeg yi ak gilee géej na ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej bu leen dendale seen déeg yi ak gilee géej na ngeen yem ci fu seen diggu yem ba leen léej te soo bañee ku la fàddal sa mbër mi ngay daas bul ko toñ di ko bàkk di kañ jëmee faas soo bañee ku la fàddal sa mbër mi ngay daas bul ko toñ di ko bàkk di kañ jëmee faas sang laa na nga faas bépp mbër mu koy raas ab sagam dana sàggeeku ci lu dul jaas kon tee nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa faas mbërum janax lu mu rëy rëy du tax mu saf muus tee nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa faas mbërum janax lu mu rëy rëy du tax mu saf moos na waykat bi le dëklul ma tontu law taas ci mbay si ak baayam bi ñépp naan aas ndab su feesee wolof yi ne danaan muut
kon nit bu feesee dootul wax danaan muut ndab su feesee wolof yi ne danaan muut kon nit bu feesee dootul wax danaan muut sëriñ Mbay dafa feesal baleer ya baawaan bu feesul woon si kon ba tey ñu rootaan ku am sabteen tëjël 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 ku am sabteen tëjël du ñoo di rootaan ku am géej gu ni xabbul wexul du rootaan mooy garab gi meññi meññet mu dul jeex sedd kër neex doom ñépp ne nanu faax selang lul baajaan góor gi tiiñ nga soodaan soo waxoon say mbir konte ñépp man suux moo waral ku la sóorooti dal di man suux doon na ngay fukkuraas mbër nga wóor na soodaan xut bu baak umarook Mawdo ibnu Usmaan góor gi yaa dib déeg mbambulaan nga doo ngiis góor gi yaa dib déeg mbambulaan nga doo ngiis diineeg tabe ak ngor daa nuroo wulak riche diineeg tabe ak ngor daa nuroo wulak riche bidun bi dee bëgg a toj mbay walloo ki xar baax Baabakar ba nga ñaanee ñu man di tawfiix bal yi doon bëgg ñëw doon balooti càngaay bal yi doon bëgg ñëw doon balooti càngaay bal yi doon bëgg ñëw doon balooti càngaay mbay ñanaaw yu sax ku ci jóg say ndigal la làmboo ci seen sabin ñu nga naan mbay amul ci soodaan kon tabarakallah masha naw naa ko ngir nii mu mel baax daal su doon jàll baax sa waaja jàll na fa ne leen yàlla na buur yàlla dolli ngërëm ci Abdal Aziz dolli waate ay waje ne leen yàlla na buur yàlla dolli ngërëm ci Abdal Aziz dolli waate xam ngeen ne leen yàlla na buur yàlla dolli ngërëm ci Abdal Aziz dolli waate ay waye donoy Mawdo jaangi di la biire nit ñi ci diine ak ko afala doomu yaay so feeto way nanu ba tey gis naa ne way wi dabul ngaaju may Abdu Baayu Mawdo way nanu ba tey gis naa ne way wi dabul ngaaju may dama far kon dal fa ya rabbi sallim ala al Mustafa ñu gëm ay waxam teg ca roy ay jëfam toog leen ba déglu ñaan gi door a dem toog leen déglu suñu bàyyi ba ñu ñaan ngeen door a dem assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu dafa am yóbbante bu Alaaji Mansour yóbbante ci seeni mbokk ci seeni soppe di seen xarit di xaritu ñépp xanaa ñaanal la yàgg fi ju ànd ak wér waaye nga am ñu lay wettal xadara bi daanaka rek ngeen may nu tuuti yàggul kilifa gi nga xam ne moo nu yónni bu waxoon mu gën a rafet waaye dam nu yónni ci sunu soppe di sunu wëllëre ànd ak sunu sëñ Cheikh Ahmed Tidiane
ak sama sëriñ bi may jàngal oustaz Fall ngi ni toog yàlla dogal Alaaji Mansoor wax ne bég na kontaan na yàlla bég yàlla yonent bi ki Alaaji Malik yàlla bég Abdul Aziz mi nga xam ne moom la ñu tudd bés bi ngay wax ci moom ay seede yu dugg nañu ñépp bég nañu ñépp kontaan nañu Moussa damay faral di wax ne ñaar rek laa xam ne ñoom la ñuy wax ci àdduna da ngay wax dëgg mbaa nga fen ñaari kaddu rek a am kaddu gu ñaaw mbaa bu rafet yàlla musal na leen bokk leen ci kaddu bu ñaaw te seen lu rafet du doy ci nun te seen jàngale kenn du sàppi kenn te lu ngeen bàyyi rek ñu namat ngeen laal leneen kon du yéen yàlla la yàlla moomu nag bu nu amee may nu kilifa bu toll nii bu mel nii kon war na ma am gan yu mel nii ndax yàlla juumul ku mat ñaare ka koy gani si dafay mat taaral ngeen bëccëg bi taaral ngeen guddi gi ajuma bi yëg na ne ay nu man am na gan yàlla nu muurloo gan yi oustaz Fall ñu ngi lay siyaara yàlla yokk sa wér ak oustaz yëpp kii laa waxoon ne oustaz ñan mooy sama sëriñ di sama soppe day bañ xam nga soppe sëriñ wëllëre la soppe wëllëre la surtout yéene ba nabbu yàlla xam ne mu ngi mel ni perkaal boo ko génnee nit ñi xam ko Mansour yàlla fay la gis nga ñaar ñii ñoo lay wut ci joobaas at bu jot sama bés ba ñoo fay nekk déwén nag nee na bu ñuy dem duñu la bàyyi kër maam Ngunta mooy jiitu nooy ànd foofa dem fa mook Moussa ñoo fay fanaan ñaari fan yàlla dogal nañu ñëw fii kon de ay numan am na saas kon nag oustaz yëpp nag ñu ngi leen di invité kër maam Ngunt ndax mooy jiitu jobaas ba nu commencé jobaas ba léegi oustaz Fall mooy jàng kaamil mooy jàng xatmu ba daa iman beneen yàlla dogal mu tardé am ngant boo xam ne mbokk ma génnaan mun nañu ko jox gannaaw loolu tax jajëfu at bu jot yéen a fay daje kon nag bés bi rendez-vous bi suba la rendez-vous bi suba la di samedi la te yàlla moom samedi te raakalaan mooy gën a neex ndax dana ñëwaat sirif yi ñëwaat te siri setu yonente yi saa bu ñu duggee ci tant ku fa am ñaaw njottu ne am nga aajo bu dul faju waroo ñëw ndax yàlla du jóg kon yàlla fay leen Cheikh Ahmad Tidiane ni nga ubbee sa waay walla ni nga ubbeele sunu waay ndax moom Moussa kenn mënul wet ak moom yàlla barkeel leen taxawaay bi rafet na sëriñ bi bëgg na li mu bëgg nag mu kontaan ca yàllaa ko ca jiitu ndax yéen ñépp a ngi wax baat bi mooy baatu wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafara moom ngeen di dunde moom ngeen di jàngale moom ngeen bëgg nit ñi dégg loolu bu ngeen waxee ñu kontaan li ma ci métti bu ngeen diglee du ñu jëf te saa su kilifa mooy bu digle njobootam jëf surtout jëf ju sell soxna yi jar nañu ñaanal gis nga Mansour am nga wettal gis nga soxna yi ku muy see wettal bu ñu yeggee rek nga am ndam ñoo fay jiitu ñoo fay mujje te kat yàlla dogal na ñoom du ñu joxe xànjar kayit rek la ñuy joxe kayit la ñu xam jigéen ñi kayit ñu dem yàlwaan ci ñoom ñu sotti la ngay compter xànjar ñoom ruus nañu lool kon yàlla leen yombalal soxna ay dafay ngi sopp nag moo yor sama daara ji di mooy ndeyu daara ji yàlla dogal na ñépp a ngi nii bëgg nañu waaw ñi ñëpp sama jigéen lañu fi mu ne boo déggee may tàdd di ba may tàdd julli fajar ñooma nga fàttali itam kaamil bi suba waaw incha allah kaamil bi suba teel incha allah danañu bëgg naa mu teel ndax sama doom la ñuy ngénte parcelle bu ma fa jógee maa ngi dem maye sama doom ci yombal suba
foofu ngeen di ne ci kër ga foofu idi papam sama rak ñoo bokk ndey ak bay doom ji laa bëgg may yow sama soxna su ndaw soosu doomam la ñu bëgg ngénte fii suba yooyu yiw la waaye coono la waaye bésu Mansuur kenn duma ko nettali yàlla wattu la am nga saas ma baamtu baat yu ñii nga àndal waaye am nga wéttal la sang yii Mansuur doo wét parce que yàlla la sant nga nangu l'islam Moussa mënuñu ko feel yàlla nu ko yàlla feyal moom daal rek yàlla ngoog la góor ga waxoon daal waratini bil hada rabbi mushabirani alal balaika yarhamani yàlla mushani shukra ma awlaytani ni'man jalla sana ko yarhama yàlla la usiyanna sana alayka anta kama rabbi ala nafsi ahnayta yàlla waaye ba ca gën a neex Maodo wax ko faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihatin tina aw fi dini yàlla gis sa Moussa bayit boobu alaaji Maalik wax ca nga yëg ne amul noonu ñépp la ci dugg amul ku génn ki nangu ki nanguwul kenn du moom looloo tax ki bañ mel ni moom nag boo jàngee Taysiir bi yegg foofu bu ko jàng ndax boo jàngee mel ni moom di nga yéene sa noon baat boobu ndax mu ngi yéene ñépp mu ci àdduna ak àllaaxira faghfir lana wa liman min baynina nasabun min jihatin tina aw fi diini yàlla nu ko yàlla dolli leeram kon nag wax Moussa mu ñaan yaa daan tëj jotaay bi kat te Moussa boo ko joxee tam daf daan joxal Moussa kay kon de ñaan ba ma daan tëj yaa ñu daan jàngal fala budda jeex na kon nag ma mosaat ci tuuti sëñ Mansour si moo ma ko jox dafa konti juróom banque benn ba muy juróom mun a jox lew naa la doom ci kasto yàlla ngi dogal ñaan bu ma ñaan nag bu ma jaxle fara bu da lay tijjee bu ma yéenee sama mbokk lu ma ko war a jox aw ma xaalis moom laa koy ñaanal ndax yàlla jox ko bu ma ko bëggee ñaanalul ci aw ma ci xi moom la yàlla ni moom lay jàng ñaantu yàlla ma bëggoon nag jullit ñi doomi aadama yi ma barkellu ci ñaan ko ci ndigalam ak sang yii waaye nag du man ko ndax lu may wax ci téere sama sëriñ toog Oustaz Fall damay jaaxle damay bëgg a wax ci xam-xam fekk mu ngay nelaw du fekke ndax yàq booba du ca bokk waaye nag damay rus mu toog ma yàq yaa ko doon wax Alaaji Abdu ba mu boo yàqee mel ni araf du ko baal kenn Oustaz Fall loolu la mel kon nu jàng faate jàng salaatul faate adiyal ko yonent bi ñaan yàlla asubillahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulilah arrahmani rahim maliki yawmi din iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima ughliq wal hatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ولا بد من شكوى إلى الله كربتي فما لي خير الله جابر كسرتي وخلقي غير الباب يا رب لم يفلس كسرنا نحو بابك فأنت كريم فالكريم من اتجه إلى بابه يا من على كل نعمة فأنت عليم يا صبور لمن جفا فأنا عبد جئت بادي صلتي فلما بدا لي أنه ليس مغرب سوى بابك لم مددت يديتي إليك بدف وافتهار وفاخة ليغفر لي يا رب من كل سلتي وبين يدي مولاي ما صرت واقفا سليلا أخيرا مستيئسا فأنت إلهي يا مجيب لمن دعا دعوتك يا ستار واستر معيبتي ويا ربي اسرم إليك هواتري بجاه نبي البرية ويا قيوم يا قيوم يا الله ربنا إليك توسلنا بخير البرية وزافف فينا في الإهاء وكلنا شوائف موصوب برحب ورحبة بآدم إدريس وهود ويونس
ولوط سماف لهلت وداود ينقوب سليمان يوسف وإسحاق وإسماعيل إلياس جنتي وموسى وهارون والأيوب واليسع وذي الكفل يحيى شميش وسلتي كذا شكريا وشعيب وصالح تئن ردت علينا من كل وخلة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والآتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلاة الفاتحة الله يلا نعم suba